asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi ñoo ngi nuyu bu baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi Fathul Mannan TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko rawal bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سيرتهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen ko baal ñu dikkat ak yéen ci laabirante ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ndax ad diinu an nasiha tey nag la ñuy fàttalante muy hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi ne ku nekk ci ñun ab sàmm la te ëllëg suñu borom dana ko laaj la mu doon sàmm. waxaat ci alquran ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda ëllëg suñu borom par kenn lay recevoir dana téye kenn di ko laaj ba ko mujj jàpp ne suñu borom moom rek la sàkk. yàlla wax ci alquran ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin su ëllëgee danaa laaj yonent yi ma yónni woon ndax la ma leen yónni woon jotal nañ ko waaye danaa laaj nit ñi doomu aadama yi ndax dégg ngeen sama woote bi mooy li ma yónni woon samay ndaw ndax jotale nañ leen ko ndax yonent yi ñooy lay suñu borom ci kaw suuf maanaam bu du woon yàlla yónni na ay yonent kon doomu aadama yi mën nañu am ay lay ndax mi wax ci alquran ne lawla arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal muminin. kon hadis boobu ci lañ bëgg a indi ak yaatal gi nag day jëm ci képp koo xam ne yaa ngi yor dara ci loo xam ne mbirum nit ñi da caa aju ñu seppale ci am mbooloo wala ñu seppale ci ay millions nit jiital la ca jël seeni kàddu jox la jël seen alal dénk la jël seen doole dénk la ngir nga war a leen kaa sàmmal kon war nga caa jiital ak maanu ndax suñu borom sax mi nu sàkk ku maanu la ak maanu moo waral ëllëg kenn ku nekk dana la gaaral laaj la. kon képp koo xam ne rawatina kuy njiitum réew wala ministre ak ministre bu mu mënti doon wala ku yor genn pal ci palu àdduna yoo xam ne comme ni ma ko waxee léegi koo xam ne nit ña ñoo booloo tànn la jiital la wala sax nga yore keesu daayira ak bu mënti doon wala keesu mbootaay ak bu mënti doon daal lépp loo xam ne daal danga kaa yor te ay àqi jàmboor nekk ca war nga kaa sàmm sa kamtalaay kàttan loolu nag dañ ci jël kenn mu nekk ca misaal nekk ca royukaay muy Seydina Omar. kon dund ko Omar ci la ñuy am luñ ciy jàngat ci ba koy suñu borom jiitalee mu nekk xalifa nekk buur ci jullit ñi nan la daan doxee moom Omar ibnu Xattaab ci ak maanoom. Omar bokk na ci ak maanoom ci wóolu gi ñu ko wóolu ba tabb ko mu doon buur jullit ñi. bokk na ci lay waral ak maanum rek mooy discours bi mu njëkk a def bi nu jaayante ak ma ba noppi wax na ci biir discours bi ne ku def lu rafet danañ wut lu rafet dolli la ko ca ne waaye nag ku def lu ñaaw danañ xool mbugal ma ci yell ñu teg la ko. Umar ibn Xattaab dafa nekkoon ku tàngoon lool amul woon dara day caaxaan. taxoon nit ñi ragal ko bi mu toogee xalifa nag nit ñi wax ne Omar kat bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee teewul daan tàng ci sunu kaw Yonent bi jóge fi Seydina Abubakar wuutu ko teewul Omar continuer di tàng ci sunu kaw
nga xam ne loolu moo wala sax nit ñi toog gi ñu naan toog ci mbedd yi ci grand place yi dañu ko wàññi woon ngir ragal gu ñu ko ragal. bi Omar déggee loolu daal di woo jullit ñëpp ñu ñëw mu toog ci kaw minbar bi yéeg ci kaw minbar bi ne dégg naa ngeen naan da ngeen maa ragal ndax kat da ngeen wax ne yonent bi mi ngi fi bi mu fi nekkee teew dama doon tàng ci seen kaw yonent bi jóge fii Seydina Abubakar wuutu ko may tàng ci seen kaw mu ne ka wax loolu kat wax na dëgg ne loolu kat dafa dolli ko ne waaye nag ci kaw tooñkat yi ak ñiy jalkati àq jullit ñi waaye mbooleem ñi nekk ci lu baax nekk ci diine danaa nooy ci ñoom ba maay raw nañuy nooyantee ci seen biir ne waaye nag du ma bàyyi kenn muy tooñ kenn mbaa kenn di jalkati ci kaw kenn te du dama tëral ab lexam ci kaw suuf jël sama tànk teg ci kawam ci kaw lex ba ba may jël àq joojee delloo ko ne fas naa yéene alal yi ngeen di dajale dama ko dénk du ma ci yéen ci dara fas naa yéene séddale leen ko te it bu ma koy génne du génn ci lu dul dëgg waru naa it sama diggante ak yéen ne duma xool lu leen di faagagal maam lu leen di gaañ ma leen ciy dugal bokk na ci maanuk Omar ak xam li mu yor yan bu diis bi ko yàlla yan mu fas yéene kaa yanu ak bàyyi gi bàyyi xel ne ëllëg suñu borom dana ko gaaral fa moom Omar daana bàyyi ba guddi muy wër ci kër yi di xool way néew doole yi ak seen yitte mu koy xam am na bis ci wër yooyu mu daan wër am na bis muy wër gis jenn jigéen mu toog ci ab ëtt ay xale wër ko di jooy mu teg ci kaw sawara Omar ñëw ba jege ko fëgg bunt bi mu ubbil ko mu ne ko yow jaamu yàlla bi gone yi ana lu seen yitte ana lu ñuy jooy soxna si ne ko xiif bu metti de moo leen tax di jooy mu ne ko cin lii nga teg ci kaw sawar bi nag mu ne ko cin li kat ndox laa ci def ngir di leen ko naxee bëgg ñu nelaw ba ma mën a am jàmm wax nañ ne si dama ndeysaan dafa jooy daal di dem ca fa ñuy jën ci sarax ya ci kër ga yi jën ci sarax ya mu wut fa ab saaku def ci sunguf su bëri def fa diwu ñor def fa tàndarma wut xaalis bu bëri duy saak boobu ba mu fees daal di wax surgaam bi mu na àndal ne ko yan ma saaku bi mu ne ko yaa amiral muminin bàyyil ma yanu ko mu ne ko déedéet yan ma ko ndax man la leen di yàlla di laaj ëllëg bi mu dikkee wax nañu moo la jël sunguf si di sotti ci cin li di ko yëngal di togg di ëf taal bi ngir mu boy di ko ëf te boobu waxoon nañ ne mi ngi yor sikkin bu gudd saxaar si di ko jaar fu ne mu togg ko ba mu ñor tibb ci ay ndab di woo gone yi di leen jox ñu lekk ba regg mu toog fa di leen xool ba ñuy fo bay ree wax nañ ne Omar laaj na surgaam bi mu àndaloo ne ko ndax xam nga li tax ma toog fa ba ñuy ree mu ne ko déedéet mu ne ko dama leen fekkoon ñuy jooy te kat li dala sama xel mooy bala maa dem fekk gis leen ñuy ree ba tey bi mu jógee Saam ñëw Madina dafa beru maanaam jaar ci weneen yoon ngir bëgg a xam nit ñi lan la ñuy dund mu romb benn màggat bu jigéen mu ne ko mu nekk ci ak xayma Omar jaar fa nuyu ko soxna si laaj ko ana nu Omar def Omar ne ko ñibbisi na jóge Saam mucc dara jotu ko soxna si ne ko man de yàlla bu ma ko yàlla fayal aw yiw mu ne ko ànd lu tax loolu mu ne ko bi mu fi toogee ba fi mu toll ab dërëm dikkagul ci li muy joxe maanaam ab dërëm dikkagul ci li muy joxe ab dërëm dikkagul ci man Omar ne ko waaye yow Omar doo xam ne yaa ngi fii ndax fi nga nekk dafa roqe jigéen ñi ne ko subhanallah ne ko man ma yaakaar ne kenn du yilif jullit ñi lu ne xam la tàmbalee ca penk ba sowwu nee na Omar daal di jooy daal di wax ne waa Omar baaxu ne kullu aadin aftahu minka abtal ajais daal di ne cey ñépp la gën a dégg fekk ba ci màgget yu jigéen sax yow Omar daal di wax soxna si ne ko ñaata nga may jaayee ñàmmat lii ngay jàmmat Omar ndax dama ko yërëm ci sawara dama ragal yàlla dugal ko sawara bu ëllëgee
soxna si ne ko bu ma ree bi mu ko sonlee ba sonal ko Omar mujj dind njàmbat loolu ci soxna si doon jàmbat ci 20 dinaar ak juróom. biñ nekkee ci noonu la Ali ibnu Abi Talib ak Ibnu Mas'ud daal di egsi bi ñëwee ne assalaamu alayka yaa amiral mu'minin nee na jigéen ji jël ñaari loxoom teg ko ci kaw boppam ne tuskare ñeel na ma xas naa amiral mu'minin ci kanamam. nee na Omar ne ko dara du la ci fekk. kon loolu bokk na ci maanuk Seydina Omar. doom jooju ñuy wax Xafsa te mu nekkoon soxna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis Omar dund boobu bi mu daan dund ak ni mu méttee mu wax ak moom ngir yërëm ko. mu ne ko na nga xam ne fii jamono toll yàlla yaatalal na la wërsëg wi ubbil na la suuf si xéewal bari na ne ko tee ngaa jëfandikoo ñam wu gën a nooy ñam wii ngay jëfandikoo tey sol col gu gën a nooy col gu ñagas gi ngay sol. xamoon ne ko xanaa dangaa fàttalikul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu daa dund ci dund gu tar ni ko xanaa dangaa fàttalikuwul col gu ñagas ga mu daa sol yéen di ko fàttali mbirum Yonent bi ba mujj soxna si di jooy radiyallahu anha. bokk na ci lii wane maanu ko Omar ci xale li jàmbur mooy li mu wax ne alal yi ngeen may dénk muy baytul maal maa ngi ko jàpp ne alal li jirim su ma amee lu ma jàpp du ma ko laal dama ko fi bàyyi su ma ko aajowoo jël fi lu tolloog li ma aajowoo su ma amee delloo ko fi. Omar xelam musta toq ci jël dara ci baytul maal lu dul ne dañ ko caa jox ndigal ak loolu lu mu tuuti. bokk na ci am na benn bis mu ñëw yéeg ci kaw minbar bi fekk boobu dafa am tawat ju ko dal ñu wax ko ne ko lem de baax na ci. xamal ne ko am na benn biteelu lem bu dekk ci baytul maal bi mu dikkee ba yéeg ci kaw minbar bi wax ak julli ne leen kat man kat dafa am tawat ju ma dal ñu xamal ma ne lem de baax na ci. ñu wax ne ma it am na benn biteelu lem benn batu lem bu nekk ci baytul maal ne ma di leen laaj ba ngeen ma ci joxee ndigal ma jëfandikoo ko waaye nag bu ngeen ma ci joxul ndigal xaaraam na ci man. ñu doog ko caa jox ndigal mu doog kaa jëfandikoo. kon loolu ñépp ko war a bàyyi xel. kon képp koo xam ne dangaa yor ak pal gu mënti doon war nga caa seet yàlla te xam ne ëllëg yàlla dana la gaaral waaye rek bul ci doxee ne maa leen jiite nu ma neex laay doxee lu ma neex laay def te kenn suñu maa wax lu tax. ndax suñu borom lu yàgg-yàgg ak pal gu lu mu yàgg-yàgg teewul saa yoo dikkee ci moom dana la gaaral. si naa amoon moomu li muy maanu ak li muy ragal yàlla ak pal gi ñu ko dénkoon ni mu ci doon doxee lépp ci ak maanute teewul bi mu faatoo alimaam Ghazali radiyallahu anhu nee na ci atibul masbuuk ne Abdullahi ibnu Umar radiyallahu taala anhuma ak ñu bari ci ay mbokkam nee nañu ginnaaw bi Seydina Umar làqoo ma bi mu faatoo am nañu fukki at ak yaar di sàkku ci seen borom wan leen ko ci ay nelaw ba mu ko géntee moom ibnu Umar radiyallahu anhu mu mel ne ku sangu ba génn gàctu aw sagar. ibnu Umar laaj ko mu ne ko yow buurub jullit ñi nan nga fekkee sa borom wan yiwu la fayee. Umar ne ko Abdullahi ibnu Umar daal koy laaj ne ko ba ma jógee fi yéen ba léegi ñaata at la mu ne ko fukki at ak yaar mu ne ko boobu ba léegi maa ngi woon ci xisaab xaw tuuti rek ma al ko waaye suñu borom ku bari yéen mën ne la ak ku njéggal te baax te tabe. kon loolu mooy melaw Seydina Umar te moom amutoon ci àdduna dara ci sabab bi ak pal lu dul ab yaram maanaam yaram bi mu daan yor képp. kon loolu lépp ci maanuk suñu borom subhanahu wa taala wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi ñoo ngi nuyu bu baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi dafa Madina TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko rawal bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.